circulation bi ba yegg fu mu jëm te kenn du ko téye tey da ngay xam ne oto bii ne nee na am na visite technique da lay wóor ne visite technique am teguñu ko kon ci technique kenn xamul fu mu jaar ba am visite technique ndax weng gannaaw ba mu nuyoo nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci fajar gi sama mbokki moo leex ñoom ñëpp nuyu naa leen ci fajar gi kon nag Yacine defe naa ne fi ngeen waxtaanee sax la ñu koy tàmbalee. accident yi bari parce que démb nag yaakaar naa ne bi si mujj sama dëkk la di Bargny département bu Tëngéej ñeent ñoo si ñàkk seen bakken ci saa si la ma sam benn xarit John Sina mbër la moomoo si saa si téléphone ne ma accident bu metti moo fa am te puis ni mu gisee accident bi daal doy na waar trop te metti na nit ñi am na ñu tëral ci tali bi am na ñoo xam ne da ngeen di xool ak seen bopp bi nu mu demee rek ak camion ak transport en commun mooy loolu. mais en ce moment John sa xarit nee na ma. am na ñu bari ñoo xamee ni. santé mentale la ñuy dawale problème mu santé mentale maanaam dañuy dawal te wéruñu wala stress. mën nga stressé ci pression bi réew mi nekk ci. mais tu verras quelqu'un qui a son di nga gis ko yore volant am di dawal nga koy romb mu nuru la lucide mais ba muy dawal moom ndekk dem na yàgg na. non da ngay toog jàkkaarloo Yacine foog ne moom ngay xool ndekete xoolu la sax bopp bi dem na bu yàgg voyagé na da ngay gis kuy traversé tali bi de di dox ni di traversé xamul na sax oto yaa ngi ñëw ndax bopp bi nekku fi muy dox nànk di traversé donc fii Sénégal boo doxalee yow. tali du caaxaan quoi tali du caaxaan oto du caaxaan. du caaxaan du lu ñuy ak problème boo mënti am. keroog boo demee ba jël sa volant war a dawal bàyyil xel ci li ngay def ndax amaana yow sa dund yaa ngi koy mettre en danger mais également dund yi ñeneen ñi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi ci tali bi. mais gis nga Yacine lan moo gën a nekk danger nga ñëw ci autoroute fi nga xam ne oto yi du ñu taxaw. nit ki am sañ-sañ ñu ne da koy jéggi bàyyi passerelle. xam nga day gis ku ñëw traversé nii léegi moom passerelle yi moom. ay jaay kii lañ ko def marché. ñaar fa lañ ko def mais dañuy ñëw di traversé nii de yow mu wóor na ne fii oto yi amuñu taxaw VDN bi pour nga jéggi fi problème la mais dañuy ñëw taxaw di jël seen temps di jéggi di fentanteex oto yi mel ni ku jee film. loolu moo am ci Sénégal muy piéton yi di dawalkat yi chauffeurs yi tali yi jagadi yi di visite technique oto yu bon yi les responsabilités sont partagées ci accident yi donc nañ ci bàyyi xel bu baax chauffeurs yi yow da nga jiite benn taxi lu ko day dawal ba mu neex ka buy gis client di gaare xamu ne oto nga ci ginnaaw wala mu taxaw ci digg tali bi di jël client. amul lu mu lay wax après droit de stationnement la am. non lu leen neex la ñuy def lu leen neex muy chauffeur si di ñii di traversé ak ñi yor seen i oto ku mu ci manti doon nañ ci bàyyi xel bu baax bakken kenn du ko fawee El Hadj naka yi tey baa leen jàmm yàlla na sant yokk jóoba jubba sant yàlla rek est-ce que doo ko envoyé titre yi par si sa wat yónnee naa ko envoyé ko ok aca ko mën nañ dem ci l'accident yi El Hadj toogal yónnee naa la ko doo koy parfum bi waaw parfum bi neex na c'est que nag El Hadj moom parfum moom cetam la Alaaji mën na yeewu laal ay 5 parfum wala 6. waaw nii la. xëy na day neex xol. ba 7 parfum njambaan ko nee na envoyé na la ko. Alaaji yónnee naa la ko mooy numéro bu kenn amul rek yónnee naa la ko. ñu bëgg génnee door yéen a kaay groupe des médias accident yi sakk ni ñu nemmeeku ci tali bi dafa mel ni kon tali bi léegi en gros lay rey defatul détail defatul benn léegi en gros lay rey nee nañu nag bés bu yàlla sàkk kenn dina ñàkk bakkanam bu ñu koy xayma ndax si 17 jours 16 doomu aadama seen bakkan rot na ci tali bi tey l'accident moo ko waral nee na accident yi nag boo gisee muy gën di bari bokk na ci li ko waral mooy sanction yi nga xam ne ni daanaka lépp dañu koy maslaa dañu koy waxtaane daanaka liñ lay daan sax ba dañ koy waxtaane ku nekk dox jóg dem sanction yu nga xam ne nii dëgëratul tax na accident yi bari lool ndax da ngay def sa accident ba pare ñu waxtaane ko après yow ñu bàyyi la nga dem bokk na ci li nga xam ne moom mooy sookeel accident yi xamadi gi xol yi xat yi dëgër bopp gi nga xam ne nee nañ dañ koy faral di gis ci dawalkatu oto yi donc loolu itam nañ ci bàyyi xel loolu bokk na ci li di waral accident yi te bés bu yàlla sàkk na accident yi dafay gën di bari ñu ñëw ci projet bi nga xam ne moo di hôpital Le Dantec njaw mu ngay wéy di sa su xam bin yéen a kaay tribune dikk na ca ndax nag ak ki nga xam ne moom mooy directeur général bu Génitech ndekete moom la ñu njëkkoon waxtaanal ba mu defar leen offre bi décembre 2021 su ma juumul jox na ko directeur bu hôpital bi ñu gis ne offre bi am na solo lool nag waaye bind na leen correspondance directeur hôpital bi faalew leen
Souleymane moo ko xam ne mooy directeur général bi tontu ñu leen ñu sol seen dàll dem ci bureau fekk ko fa boo xam ñoom mu ne leen dem leen seeti ji ministre de la santé temps boobu Abdoulaye Diouf Sarr moo fa nekk ñu dem ci Abdoulaye Diouf Sarr yebal leen ci directeur de cabinet am Alphonse Thiaw ñu dem ci directeur de cabinet am kooku ne leen nag wax fa dëgg offre bi nga ñu defal nii lu mucc ayib la offre bi wax fa dëgg fekk na financement bi yëpp daje na décembre 2021 fekk na financement bi nga xam ne moom la ñu war a leen liggéeyee hôpital bi lépp yemb na mu ne leen offre bi ngeen ñu defal moom Alphonse nee na wax fa dëgg mucc na ayib kon nag bu ñu jëlee offre bi war nañ ko jël waaye nag li ngir mu gën a gaaw dem leen seeti ji njiitu réew mi président Macky Sall ñu bind président Macky Sall correspondance waaye ba fii fura daal di xëddeen kenn tontu leen ñoom daal yëgu ñuy ba yëg xëy gis ci télé bi ñuy wax ne jaay nañu 3 hectares ci hôpital bi ngir liggéeyee ci hôpital bi alors que ñoom offre bi ñu defaroon loolu lépp jël na en compte amul fenn yoon fu ñu xam ne wax nañ dañuy jaay benn mètre carré donc ñoom bu fekkoon ñoom la ñu ko liggéeyal benn mètre carré du ñu ko jaay ndax financement bi yëpp dajoon na ñoom lijjanti woon nañu financement bi yëpp te ni ko hôpital bi doon fayee ci diiru 23 ans donc du ñu ko yëg hôpital bi na ci gis boppam te bor ba daañu ko fay ani lan moo tax kon ñu jaay 3 hectares ne dañ ciy liggéey hôpital bi lëf la wala sëpp la ko bënn ma nga ca biir loolu leeraluñ ko en tout cas moom nee na bu fekkoon ci ñoom rek la des ñoom waa Zenitech lépp yemboon na ba noppi kon liggéey bi rek moom moo ci desoon yéenekaay bi dikk na ci. Zenitech itam société privée la. mais boo ñëwee pour marché public bu ñëpp bokk boo ko gañewul mais ajiwul yuuxu. dafa def na point de presse moom dafa bëgg ñu nee na liñ génne di wax. am na ko waral. mais bu fekkee dafa doon tontu. non da doon tontu mais au-delà de tontu bi xam nga il a lui-même dit damaa demoon pour wuti ñu ma financé. waaw pour li ñu wooyee BOT la maître Abdoulaye Wade même ci circulaire am bële fàttali ne ni BOT mën nañ ko def mooy build to operate and transfer c'est-à-dire da ngay construire ñu doxal après nga transféré doxal bi si tey moom ci li muy expliqué 23 ans yoo xam ne dina am pourcentage yoo xam ne hôpital bi lu mu gagné moom dina ko jël peut-être pour fay ñu mu financier mag yooyu mais li indi coow li mooy woo na ay nit ñu ko war a financé xam naa am na lu ñu ko jot a jox léegi nag bon mu toog xëy rek benn bés ne ñu ne ko président nee na ñu ngay defar hôpital rek nangam bon mais am na lu mu ciy perte moo tax mu génn ne na attention nag man tamit sénégalais la boo xam ne dama war a moom nag laajam moo di comme moom defal na leen offre boo xam ne jarul ñuy jaay 3 hectares kon nag yaakaar dafa gis ne li gën a judicieux moo nekkoon offre boobu ñu jël ko pas ñu jël offre bu nga xam ne da ngay jaay hectare ba noppi doo ko tabax. Yacine dama lay alors que financement bu nga xam ne dikk na ba noppi dama lay may Mambay. waaw dama lay may. ah waaw nga ne bëgguma dafa jaar conférence de presse. non moom su ma lay may bëggoo ajul coow. et Birame bii du maykat. ma ne dama lay may dama lay may. def naa la offre bi nee nga ma waaw kon noppi naa pour tabaxal la. après finalement ma ni non bëggutuma sa façon tabax. léegi xuloo léegi joxatuma Birame Yacine laa jox mu tabaxal ma mais loo ciy xuloo. dafa yëgal askan wi rek nee na wax fa dëgg bi mu joxe woon jarul jaay. non. jarul jaay. non parce que offre am. ku suur a bokk jarul jaay ku suur a neex a bokkal ku suur moo neex a bokkal. wala kuy naaw a neex a sànni. waaye ndox mu sedd soof na ku marul. xaw nga dëgg de dara du ko ci saf. waaye yow boobu kaa ma defal la bëggoo jox ko kaneen ba dem faneen gañi beneen marché. yëf yi nag lu ci nekk. en tout cas andi na ci ay leerala ci dossier boobu moom mi nga xam ne moom moo jiite Zenitech beneen coow bi nga xam ne moom moo am moo di Econ City bu réew mi quotidien Econ City kii nag la ñu war a waxal nag. ma ne yow Econ City ay dóor la. mais kii la ñu war a waxal nag. architecture yii nii lii mu mel ni kon film yi ngay seetaan ñi nga xam ne évasion yooyu ñi nga xam ne mooy extraterrestre bi ñuy wàññi turki jam nee nañu Econ City mii nga xam ne ñëw nañu jaay Econ City nu mu mel ak taaram jaay ko état bi jox leen 55 hectares 55 hectares yooyu benn bu si nekk jamono ji boo koy jaayaat 1 milliard nga koy jaayee. état mën na koo nanguwaat. nee nañ pour mu nangu ko mais rek parce que amul garantie bu nga xam ne dëgër na biñ ko joxee. niñ ko joxee. waaw amul dara lu nga xam ne après mën nañ ko toppee lu nga xam ne mën nañ xëcc li nga xam ne mooy hectares yi. daa fekk état soxla wu ko. 55 hectares yëpp nekk nag si jàppandalu ministre du tourisme. 55 hectares la ñu ko jox. xëyum état xajul ci suuf soosu. waaw xajul si normalement war see xaj de. xajul ci suuf soosu en tout cas 55 hectares tey jii boo tabaxam yii. doon na ma jaaxal. parce que xool tabax yii fu muy nekk. sa tegum xeer bu njëkk ba. ak xaalisu boppam boobu ñu fa doon wax. ville virtuelle. yow Sénégal amagoo ville bu set amagoo ville bu amul. këri puzzle yooyu fowukaay xale.
mi ngi mel ni ku dessiné fowukaay xale yi teg rek pour nit ñi war ko. non wala yu mag. ce sont des villes qui existent. Ce sont des villes qui existent. ci réew yi ko mën. ci réew yi ko mën parce que y a un financement pour les permettre. Ce sont des villes qui existent même ci architecture bi ça peut se faire. mais xam nga mais si tu prends par exemple Dubaï boobu ngay wax. mais on a même jël nañu géej wala dex. jël nañu géej foo xamee ne dara dañ ko foon ñu tabax fa donc c'est des choses qui sont visibles possibles mais man li may wax mooy yabaate weesuwul nga ñëw ne naa leen defal nangam lii ça fait combien d'années bu ñu ko tegee yàgg na de te defoo ci benn lu nuroog leneen lu weesu benn non il faut quand même c'est qu'il faut pas prendre les Sénégalais aussi comme le dit Fabrice pour des demeurés bu ko Sénégalais yi nangoo sax mais li ngay faj tey suñu gouvernement yi ñoo xëy léegi génn benn décret léegi suñuy suuf wax ni suuf si jël nañu ko. waaw joxoon nañ la ko pour un but bien précis objectif bu nga xam ne ni moo taxoon ñu jox la ko maanaam nga tabax fa sa Akon City bi nga jaay nit ñi tabaxoo fa tegum xeer bu njëkk ba xeer ba nga fa tegoon sa daanaka suulu na. mais dóor yi nag ñu ci bokk dafa bëri de. waaw parce que nee nañ en tout cas si yéenekaay bi nee nañ hectare bi ñu ko koy jox lépp mu nekkoon si complicité ministre du tourisme temps boobu alors en tout cas lu mu ci mën di doon 55 hectares la jox nañ la ko ngir nga tabaxoo suuf soosu am na ñu ko soxla. ngir beneen liggéey. ñu ni foofu hectare lu mu fay jar ñu ni. nee na hectare bi de bu ñu koy xayma léegi ni mën na dem ba 1 milliard. moom itam est-ce que yokkul ci est-ce que yokkul guddaayu jaan ji. kan ci. est-ce que ñuy nettali aussi yokkuñu guddaayu jaan ji. est-ce que ñuy nettali aussi yokkuñu. réew mi ko di jeex de moom moo nettali. ginnaaw Mbodiène la de côté yooyu nag. fu ñuy jaay hectare suuf 1 milliard aussi. non il faut ñu invité ñu ñuy wax nag parce que yii. fu ñuy jaay suuf hectare 1 milliard ci zone boobu ma xam noonu c'est vrai que cher na ci petite côte bi la bokk. mais 1 milliard aussi. yokk na ci jaan ji guddaay de. wala tablette nen bi daal daanu te tojul de. sof nañ ci. njàmbaas nañ ci sër bi. njàmbaas nañ ci sër bi. tablette nen bi tojul de. paa bi dañu woon paa bi dañu jaan ji ma gis toll na ni bi mu duggee ci oto bi buntu Pikine ba ñu yëg seen yokk na xale bi jékki-jékki ni man de bëgg dem maag sama papa dañoo dugg oto ñëw bu fii laa gis ci rond point Cameroun bii benn oto bu yëpp ay keesu nen ba fees daanu benn nen toju paa bi ni ko ay doom mun ko wàññil jaan ji rek ma toj nen mooy wàññi jaan ji mooy toj nen yokk la rek. waaw li tubaab mooy hyperbole. mais hectare suuf bi daa mel ni yokk nañ ci jaan de. waaw xam naa nag 1 milliard moom hectare fii réew mi toll. ak candidature bu Karim Meïssa Wade bi nga xam ne nee nañu Karim Meïssa Wade nag aatu ma réeroon léegi mu feeñ comme te aatu moom day woote téléphone rek te dikkagul fu mu nekk nee nañu aatu léegi mu dikk fii ci réewum Sénégal. si yéenekaay bii di bës nee nañu Wade fils moom ci boppam woo na moom xam naa crédit doy na te appel illimité lay def moom. et crédit doy na torop léegi woo na député yi benn par benn deful appel kii de. SMS. appel bi nga xam ne nga groupé yooyu ñuy def noonu ci groupe WhatsApp yi kenn par kenn la oo député wàllu yi félicité la. ne la résultat yi ngeen def rafet na lool ah. ba pare làkk leen wolof war a saar dina ci dikk. ba pare waxaa ñoom nee na leen fi ñu toll nii nag fi ñu jëm dafa laaj renfort 2024 la ñu jëm dafa laaj renfort dem leen wàcc si base bi ndax man léegi ma ñëw. nii la ko waxee. waaw nii la ko waxee. léegi ma ñëw war a saar nee na ñii naan Karim Meïssa Wade déggul wolof kuy sa bàyyi Abdoulaye Wade fii ci réew mi ak li mu fi teg Karim Meïssa Wade déggoo wolof ah. loolu mënul ne war a saar nee na Karim wolof yi set wecc yi kocc bar ma gën maa dégg wolof gën la dégg wolof Yacine gën a dégg wolof ñi ci plateau man personnellement man Diop maa ko gën a dégg war a saar nee na wolof yi set wecc lay wax ku nangu mu gën laa dégg wolof yow nangul mais man Diop day maa ko gën a dégg wolof fuuf war a saar nag nee na Karim Meïssa Wade fii ci réew man damaa gën a kenn gënu ko fee dégg wolof man maa gën a wolof xëy na nag wolof yi dafay saf suukar am na wolof yoo xam ne boo koy wax comme wolof yu comme ku ma ci tàngal nee na wolof yi saf comme Birahim bi wax wolof ah. tu sais que parce que moom nee na wolof bi set wecc. Birahim ma gën a dégg Karim wolof fuuf. nee na moom la Karim Meïssa Wade di wax mais laaj bi moo di direct news nee na ani lan moo tax président Macky Sall kenn déggatu ko waxatul. président Macky Sall déggatu ko ndax 31 juillet lañ ko gëj a dégg laaj bi nag samp na ndax fu mu nekk nii bu doon jaaykat ma ne sañ wax ne dafa lambale. ndax code bi fu mu nekk dafa tàmbalee chuté jëm suuf. donc ani lan moo waral kon président Macky Sall kenn déggatu ko yéenekaay bi am na ku ko si tontu moom président Macky Sall pataaralam gi nga xam ne moom la nekk jamono ji am na yéenekaay bu ci andi ay leeral lii waral kon rek mu noppi mi ngi nii
quand Macky perd la main fu mu nekk nii nag xam ngeen ne président Macky Sall wàllu politique daf cee nërmeelu bu doon mbër mu am doole roi des arènes fu mu nekk nii roi des arènes baa ngi koy bëgg a rëcc ndax local yi dañu ko cabaxal muy terter yi ñu dem ci législative gars yi xattar bi mu jafandu jotul yegg suuf majorité bu mu amoon sa assemblée nationale doole ja gars yi daanaka nag amatu fa kon nag président Macky Sall bu noppee war naa mën a noppi nag lan lay wax bu ñu nekk waxal sax ani lan lay wax fu mu nekk nii te ñi ko war a waxal waxuñu daanaka as néew ñoo nekk di ko waxal jamono ji kon président Macky Sall dëgër laayam ci wàllu politique dañ koy xoolaat assise bi nga xam ne war na ko am dañ koy xoolaat bu baax ndax fu mu nekk nii la fa nekkoon daanaka nekkatu fi yéenekaay bi moom moo sa dikka ñu jàll ci Vox Populi dafa ñëw ci Babacar Ba bu forum du justiciable nee na nag luy jot na ginnaaw dee te liy jot nag moo di procès Adji Sarr Ousmane Sonko dañ ko war a tëgg une bonne fois pour toutes ñu jàll ci leneen tourner page bi moom Babacar Ba bu forum du justiciable nee na nag faw nag la justice doit être courageuse et vider ce dossier Sonko Adji Sarr moom noonu la gisee moom Babacar Ba. Babacar Ba en tant que société civile ak fi réew mi toll ci njëggu yokku gi ci souffrance sénégalais ci coowal hôpital Dantec bi ci liggéeykatu ministère du commerce yi di manifester manifestation liggéeykatu collectivité territoriales yi ak kilifa gu toll ni moom amul fenn fu mu xalaatee loolu ci loolu ci affaire frasque moom kilifa la quand même. bon borom forum du justiciable nee na daal procès bi jot nañu daal di koy tëj. yi ñor Sénégalais yi waay. li ñor Sénégalais yi Le Soleil dikk na ci moo di wàllu mbay mi. ok Moussa Baldé moom ministre bi ci boppam nee na nag ren ji mbay mi nag dana neex. nee na ren ji mbay mi dana neex 4 millions de tonnes yu nga xam ne nii fu mu nekk nii ñu ngi koy xaar ci céréales en tout cas mbay mi dana neex xaw ma nag El Hadj d'accord na ne mbay mi dana neex. waaw xaw ma mbay mi du neex. espérons wax dëgg yàlla boo demee ci àll bi moom fi mu ne nii moom yaakaarlu na. xel dal na. waaw xel dal na ban période la ñu toll nii du récolte de bu ñu récolté nu ñu koy def. ban période la ñu toll. affaire bi maam du récolte de bu ñu récolté nu ñu koy def. nu ñu koy def foofu lañu koy xaar moom. bu ñu récolté ba pare moom tawul bayul. ministre bi. tawul bayul. donc taw bi naataay bi ak tool yi nit ñi bay yàlla taw mu naat. kon noonu la war a def mais bu mbay mi okkewee nag bu ñu récolté nu ñu koy def foofu lañu koy xaar. foofu lañu koy xaar monsieur le professeur. en tout cas fu ñu xaar réew mi jamono ji stand by la ñu nekk jamono ji en mode stand by ndax nag président Macky Sall 1 mois ngi ni mu xàcc Théodore ñu ngi xaar mu tabb premier ministre tabbul ñu tabb gouvernement bu yees deful boo demee ci ministère yi du benn ministre boo fay fekk secrétaire généraux yi nga fay nekk ñooy signé ñooy def ñooy dindi réew mi fi mu nekk mode stand by la nekk looloo tax nag yéenekaay bi dikk si ñu jàll ci li nga xam ne 8 heures yi teg na di dem de Dakar Times dafa ñëw ci Pape Demba Guissé directeur général bu Sénélec nee nañu nag fu mu nekk nii sonal nañu ko lool nag ci kër ga te nag noonu dëkkaale moo gën a bon nekk noonu ci nga dëkkaax moom ci kër ga maanaam Sénélec yenn ci cadre yi ñooy nekk ay noonam te coow li nag lépp mi ngi dooree bi mu annulé contrat Akilee bi nga xam ne daanaka 187 milliards la woon ci suñuy koppar nee na depuis boobu ñu ngi koy tegal ay ndëgg sërëx ngir daaneel ko ñu ngi koy tegal lu nekk ay pexe yu nekk yenn ci ay cadre yu nekk Sénégal ñu ngi koy def moo tax mu ne cadre Akilee yooyu bi yeboo ñu xam ne dañuy xaar ndax loolu yëngalu ko dañ ko dénk kër laaj ko résultat kon nag du leen topp ci dara day liggéeyam de yéenekaay bii di Dakar Times dafa am ay cadre foofu la génne dafa am ay cadre yu fa ay cadre yi nga xam ne ñu ngi def seen i pexe ñu ngi def seen i pexe fu mu nekk yu fa nekk ay cadre yu fa nekkal Akilee di ko kii ay cadre certainement xam naa dañuy dox mission Akilee maam jaaga faam sa yaay ji lay reetaanul lay mu ne la ma kokki nga dëkk moo tax gën ko dégg wala bàyyi jàmbur mais moom est-ce que moom Karim Meïssa Wade gënu ko dégg wolof moom na c'est inconditionnel la foofu njàmbur ak jolof ak njàmbur ak jolof ak waaw yow ma ne Mame Mbaye da nga sotti de man Crimée nga joue pas de Crimée Congo Sénégal feebar bi dikk na fi Crimée Congo tic la daal mais tic la léegi lii lan la moom lii moom teeñ la wala mbóot la wala lan la xeetu teeñ la mais tic si golo lay jógee wala ci ban kii en tout cas xeetu kutt la baaxul ci animal mais bon photo bii ma gis nii xëy na mun na jaaxal xale yi taax mais ñun xale yi kaw moom lii rumma la ñu koy wax yàgg na nekk ci fas waaw ñu jël poudre bu ñuy wax poudre fonce di ko ci def te boo koy def mu ci genn gi mu bañ a dugg ci biir awra bi ginnaaw bi mais dañ ko def ci kaw bu ci yëndu suba ba ngoon day dee daal di wadd mais boo ko ci bàyyee nag day naan deretu fas bi day dem fas bi da ngay sentir muy yooy
mooy nekk si xaj yi tamit. waaw ruma lañ koy wax yooyu noonu. dafa am kut am ruma. mooy bu xonq bi bu ndaw bu xonq bi xam ne boo koy day dëgër bu màttee. day ngand day dijji. moom la. moom mu gën a métti ni muy naane quoi. lii de lu jar a bàyyi xel la daal. xaw ma nag ba xam mooy Crimée Congo bi ñuy wax xaw ma. tic la. noonu la tudd. tic xam nga dafay naan sa deret. daf koy naan waaye buy naan comme ni yoo di defee naan bàyyi fa. tooke moom it day bàyyi tooke ci yaram bi. moo indi li ñuy woowee feebar bi ñu ne ni am na nag ku ci faatu. booru Kolda yooyu ci zone boobu. moo tax ñu koy surveiller di. mais c'est tout à fait normal parce que nit ñi dañuy dem di dellu si. nit ñi dañuy ñëw tamit ci réew mi. te loolu mënoo ko tere c'est le village planétaire bi ñuy wax. nga aar sa bopp nag village. waaw. mais di ñëw rek ñun ñu dalal ko teraanga sénégalais bi ko foog ne duñ ko xoolaat soppi tur bi El Hadj lan moo gën a bës ci xibaar yi. maam jaajëf juróomi nit ñoo faatu dem ci benn accident bu metti benn camionneur moo mbëkk benn minibus Tata juróomi nit ñoo ci faatu ci boobule accident chauffeur ba jamono ji teg nañu ko loxo dinañ ci dellu soit wax itam ñetti fan yi grève yoo xam ne liggéeykat yi nekk ci ministère du commerce tey ji la ñu koy entamé la ci gën a fës mooy condition de travail yu bon ak ay accords yoo xam ni ba léegi nangoo guñu ko signé. dañoo mel ni ku soppi code marché public ndax lu jëm ci wàllu gaz boobee am na ci yenn ci société yoo xam ni dañu ciy liggéey daanaka aajuwul bàcc ci mbedd mi maanaam appel d'offre loolee nag am nañu ci joxe seen xalaat ni teel na ndax dafa mel ni déjà gàntalal nañu nit ñi ni yëf yi bëgguñu mu leer dinañ ci dellu soit sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kay lañu koy ndax keppe ak Mambay Ndiaye moomee moo ñuy faram fàcceel xibaar yi.